luma gëjë dégg muy nodd ndaysaan sa ba suñu borom do buñu waxante dëgg rek turki dëkku julit la dëkku islam la fo toll da ngay dégg nodd lool mo ma fi gëna marqué surtout bima fanané kër papi demba ci sey yewul la jëk jëk dégg nodd dama tepp né man fa la né dégg té yow ma ngi dëkk julit bi tax sa fait longtemps c'est mu do dégg nodd mais machallah machallah Istanbul, il y a des gens qui sont en Béazit, qui sont en train de se nañu nak fi moy kun café fi la mafia bi nek saaba yi sama mbokk saaba yi wa ay fébi wa teug life kun café fi la teug life nek teug life babies ba gis ngeen teranga gi wa ya gis nek tabaji wa Istanbul ma ñew fu mu len fekk ñu defal ma teranga yalla ñu ñum jamm yalla nga am jamm yow tamit pour te dire bay fall ya ngi fepp di dan doole bay fall door war rek yow borom bax nga door war rek yalla ñu yalla defal jamm yow bu wax dara di gën bagan ya suñu fall ya tom day be bege gapo bege tajum be ko kala mo nami mo fer malik malik fi la sénégalais yi di dajé wa me paradise oud malé bégué ré la star yu la star ko sa hawari borom mark bu reuy lo la mo meuna wax ci dëkk bi fi sa seigne touba séna faré ha naka job bi yo dama lay bay bo déwé nga xon doy ya doy new york wa bu déwé xam mo moy sa way la moy sama mark ndaysan ndaysan dëgg la yo xal ak mom dëgg la dëgg la xam na dëkk bi ndaysan ndaysan dëgg la melif jall je sante ni naka soxna ci bay ñi ñi fi ma nga fa ma nga fa yaay kul sante alhamdullah ñi ni fi la sénégal yi wax ma fi nak fi lu fi lu fi moy bézit fi la mburu mi xoyam xoyamé fi moy sandaga bah wa fi moy sandaga roko disket mo nek na la ci kanam el mari fi la lepp ne wa c'est ça bah yep te dama len koy jox live ben barek ngeen len ko gis lepp li direct la non non ci bi kala ban jori ni mais kokal la ñi ngi fi tay Istanbul fi la sénégalais yi nek nak fi la ñepp nek gis ngeen area bi nga xamni fa la gaay di doore you know bay fall yi fo len fekk rek dan doole lañuy def gis ngeen bay fall yi fo len fekk ñoom ñep dan doole lañuy def di door dajale bagage di ko chips di ko chips senegal di ko yobu fekk vous avez vu
Modi Arsenalam gis ngeen ñi ngi fi Istanbul man li ma fi gëna neex nak moy li je ne kenef jus fait jus bi nga xamni sa kanam lañ koy defé ek dafa frais et num tudé sax grenade jus grenade te dégg na la dafa bax ci dérèt doxay rax they don't speak English, ni français ni ñom ben lak bi rek lo tax mu xawa metti ci ñun with the traduction. Yes, coffee y en a trop là, j'ai trop bu, j'ai pas envie de négocier, y a beaucoup de coffee. George. Hello. Fanel, je suis avec Papi Dembassi, c'est Fanel Bashi. Fanel Bashi. Besiktash. Oh, non, Fanel Bashi. Bah, là, j'étais à Alenia, mais aujourd'hui, je suis Fanel Bashi. À cause de Papi Dembassi. Lila, Limi, il n'y a que Valor Ugnata. Comme Nani. Tiens, Lila. Okay, thank you. Big cup. Yeah. What's up? Munu ma gadu ñaari nak tamit. No. Yo, this is really sweet. I love it. Let's go. Coffee. Thank you. Coffee, talk to you next time. The next time. Gien ko bi metel metel on the right place, show it everybody, this is beautiful, you know. Tay ñi ngi fi bo ba légui fi ci Turquie Istanbul. Tay je suis avec mon ami mon frère Ndiaye Teranga. Tay nak mom je vais passer la journée avec lui. Donc sept ans len fi sénégalais ñi ñu dudé Turquie. This is Sankara Mbaye discovery. Yes I. Thank you.
bi culture turque bi li ma fi gën a neex tamit la manger lekk bi xam nga man mbayeen la damay bañ sambeen yeeg si seen yi daal di may simmi mais lekk bi moom fat tabarka allah macha allah bariwul diwlin bariwul leneen ak bariwul yeneen ak yeneen yi ñoom médecin sain mais tey dañuy dem ci teranga décor njaay teranga mi nga xam ni moo nekk fii Istanbul di def lu baax di daw dem nañ ci Pobis Debe Cissé international mon ami mon frère dama ndey azoudage gis nañ lépp mais tey on va passer la journée ensemble dina leen permettre ngeen discovery ci biir Sankara discovery fii Istanbul yesaay xool leen dëkk bi macha allah xool leen dëkk bi yesaay nii dafay mel ni yaa ngi nekk Europe wara yaa ngi nekk ci dëkk yu mag yi you know les grandes puissances you know macha allah liggéey rek a wóor dëkk dañ koy liggéey dëkk dañ koy liggéey xam ngeen lii du miracle lii du ay ñaan du ay yenn yi nga xam ni dañu yaakaar ni miracle lay nekk quoi you know les gens ils ont travaillé la Turquie actuellement nii mën naa ne bientôt man nee naa d'ici 10 ans Turquie dafay bokk ci puissance yi de parce que lii ma gis moom bu dakkul macha allah you know lépp lu ma laaj rek parce que j'étais ici avec mon ami mon frère Papa Ndiaye Teranga lépp lu ma laaj rek ne Papa Ndiaye lii lan la mi ne ma dëkk bi de lépp fi lañ koy defaree lii fi lañ koy defaree lii fi lañ koy defaree te gisuma fi benn bagage européen maanaam bariwu fi gisuma fi chinois gisuma fi dara lu ma leen laaj ñu ne ma lii fi lañ koy defaree ci dëkk bi c' est pour cela que ma ne macha allah ma actuellement nii maa ngi ni di dem ci route de l' aéroport di dellu fële di dem ci beneen dëkk you know tey lii laa leen indi loon moo nekkoon discovery Sankara Mbaye tey ñu ngi woon Turquie you know so maa ngi jàll ci beneen dëkk yi juste pour